rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd mbok julit ni mbok internet waye mbok mbour ñu ngi leen di ziar yeen ñep di leen nuyo nuyo gi gën muy nuyu l'islam di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di amaat mbekté ak contenté ngir ñew togaat andaat ak yeen ci suñu émission bi di al mar'a al muslima muy jigéenu julit dimb nak ñu doon waxtaan ci kan moy jigéenu julit nan la jigenu julit don dundé avant l'islam ak après l'islam kon tay ji bu sobé yalla comme fiñu yémon waxon nañ len né taxawon nañ ci solinu jigenu julit kon tay liñuy waxtané moy jikko jigenu julit lan la jigenu julit wara jikko wo la tan ñu dugg ci thème bi nak ñu am ben invité suñu ben seyda ko xamne ma sha Allah amna lu ko yalla baxé ci lu melni walum xam xam ñuy contane bu baax ci téwayam muy Seyda Aïcha Diamé ñu may ko mu nuyo la ta ñuy dugg ci tém bi kon sayyidati bismillah bismillah irrahmani rahim summa salatu wassalam ala sayyidina wa habibina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baat seyda ñu ngi lay nuyu bu baaxa ba di la ziaré di refetlu jotaay bi nga xamanté mom nga ñu fi invité ci radio bi nga xamanté ak sen tv bu ñuy wax mbour fm ñoo ngi nuyu auditeur yi ak auditrice yépp ak ñi nekk ci youtube bi ak facebook bi yépp ñu am contenté bu baaxa ba pour toga gi yeen ci plateau bi jokuwante ay xalaat ni nga xamanté non nga ko waxé ci melokan jigéenu julit kon seyda jazakillahu khairan ñi contane bu baax ci nuyo bi di la dalalat batay ci émission bi waye di amaat contante ak mbekté ci nga téw ak ñun ci plateau bu melni ñu xam la xamné yarkat nga waye xamné kuy yëngu ci njangalé diiné nga kon dinañ am mbekté bu baax ngir bok ak yow plateau bi kon seyda demb liñ doon waxtane moy jigéenu julit moy kan ak mom yan mandar gala wara am tay ji nak ñu bëgga ñew ci ay melokanam la ta ñu lay jox micro bi moy dañu déggon ben way muy wax né néna jigéen dé jigéenu julit différence bi nek entre jigéenu julit ak jigéen budul julit néna mu ngi melni nga yor fleur ak or ki jënd fleur bi ak ki jënd or bi néna ki jënd fleur bi mu ngi melni ku yor jigéenu julli ci kërëm ki jënd or bi mu ngi melni ku yor jigéenu julli ci kërëm néna ki jënd fleur bi mu ngi melni ko xamné yeneeni xéet ya la bok yoré jigéen ci kërëm néna ki yoré or bi mom sa bu ko soxla dana ko jeli ji ca dencu bu woor bam ko dencion waye bu si pare day defarat bam gena bax gen ko paqueté dencu ko ngir bagn mu rir waye ngir bagn ñu satchu ko ci loxom wala ñu fokkati ko ci ay loxom neena ki yor jigen bi nga xamne nak du jigenu julit wala ña nga xamne bokku ñu ak pay julit ñi manam neena seen jigen mu ngi melni ku yol fleur bo utiliser ba paré rek da ngay sanni ci mbalit wala nga sanni ci mbedd mi légui nak jigenu julit bobu comme pour mu am place bobu ba ñu yoré ko ni ñi yoré or wala jama nga xamne fu woor fa gëna woor ci kër ga nga koy denc nga xamne fang koy denc yow rek ya kay xam waye place ba muy am ci sa xol ak place ba muy am ci société bi jigéenu julit mom non la wara mel ci société bi légui nak seyda kon pour jigéen bi mel nonu dina am ay melokan yu mu melowo kon dina bax ñu xam jigéenu julit mom nan lay melowo mo xam ci biir kërëm la mom ak borom kërëm mom ak njabotam mom ak dëkkando yi ak nan lay mel ci biir société bi pour mu mëna am dayo bobu wala dayo bu ko ëpp
kon seyda mu melni laaj bu ñëk bi ñi ñëk laaj ci rek moy jigeenu julit nan la wara mel ci biir kërëm digënté mom ak borom kërëm seyda comme niñ ko waxé rek jigeen da nek lo xamanté yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mom mi ko bind moko gëna fonk tek ci it jox ko ay doy wa yo xamanté joxuko kenn kudul jigeenu julit be lolou bokku na ci li nga xamanté jigeenu julit non la ko yalla teralé ter ko pour mu mëna yoré li nga xamanté moy éducation bi nga xamanté mo nek ci biir famille bi nek no xamanté non la wara yaré jigeenu julit ñi nga xamanté ño nek ci biir société bi kon jigeen bobu da wara nek jigeen bo xamanté day sammu li nga xamanté mom la l'islam teralé mu dox ci yoon nu l'islam shariatul islam ak kitab muy téré yalla bi ak téggu ci sunna nabi sallallahu alayhi wa sallam jigenu julit bu taxawé ci taxaway bobu rek bu nekké ci yoon bobu du am ben tolof tolof du am ben jafé jafé bokku na ci yit ci jikko yi nga xamanté mom la jigenu julit wara yoré moy téyé li nga xamanté moy la meñam téyé la meñam sinaka moy ci ni nga xamanté non lay nekké ak nan lay waxé kaddu amit bu mu nek fo xamanté kaddu bi day djub be fuñ ko seen rek ne ki kat moy diwmé wala fu mu tollu ken gisuko di dégg batam bokku na ci ci jigéenu julit nek ko xamanté dé bari kër sax jigéenu julit da wara bari kër sax ci bép anam ci nu muy doxé ci nu muy waxé ak ti nu muy jëflanté ak ñinni bokku na ci it ci jiko jigeenu julit comme niñu ko yalla subhanahu wa ta'ala santane yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy wax ne waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ñi nga xamanté ñoy jigeen nu julit yi ñu mur li nga xamanté moy sen tier kon bokku na ci melokan bi nga xamanté jigeenu julit warna ko melo moy da wara mur li nga xamanté moy ciram ci luko jele ci bop bayit ba ci souf comme da wara nek jigen bo xamanté da yiw bokku na ci it ci melokan jigenu julit mu top li nga xamanté moy ndigelu borom keram ci lum ko téré ak li nga xamanté it mom la koy sante mu taxawé ko num ko waré jigenu julit waro genn sa buntu ker di dem fenn en tant que neko sa ndigelu borom ker jigenu julit waro def yenni en tant que nekul sa ndigelu borom ker jigenu julitit waro am no xamanté mom ngay doxalé sa ker di indi ñeneen ci sa biir ker té lo xamanté nekul sa ndigelu borom ker bokku na ci it ci jigenu julit nuñ ko wara xamé moy jigen bi nga xamanté da xam ñi nga xamanté ñom la wara andano da wara xam jigen yu mu xamanté mom la wara togando parce que jigenu julit day moytandiku togando ak ño xamanté kat bu andé ak ñom mën nañ ko duggal ci lo xamanté neexul yalla ak ci lo xamanté it neexul yonenti bi kon jigenu julit warna xol yeen andano la wara andano muy andano yu bax yo xamanté dañ koy diggal ci jaamu yalla dañ koy diggal ci refetal digantiam ak dekandoam jigenu julit da wara nek ko xamanté it ñu muy fréquenté na nek ño xamanté dañ koy yobbu ci likoy développer mais bu mu nek lo xamanté de koy délo ginaaw jigenu julitit warna moytu nekkal ño xamanté it dañ lay bedd ak ñi nga xamanté ñom nga nekkal kon ci gatal seyda jigenu julit warna xol ñi nga xamanté ñom la andano bokku na ci it ci jigenu julit ci nuñ ko xamé moy asabru inda shadaid jigenu julit da wara nek jigen bo xamanté day muñ ci bép tolof tolof bu ko munti dal ima ci bir seyam wa imamu nek élève buy jang ci bir njangam situation deméwul nonu imamu nek ci côté financement ak benen côté bu mu wara nek kon jigenu julit da wara nek jigen bo xamanté day muñ ci bép fanna num muna ñowé ci benen côté fi sharra'i wa darra'i mu nek lo xamanté ci luy neex la wala ci luy nakari la
bokku na ci it ci rôle jigenu julit fi nga xamanté it moy dernier suñu point mu nek lo xamanté da am solo moy husnu riayatil awlad jigenu julit da wara wa yar njabotam ci yoon nu l'islam ak li nga xamanté mom la suñu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam jangalé mu yar ay domam ci ay diiné yar len ci yar yar len ci teggine be dom yoyu fuñu mëna genn rek kud wala ñuy nek xalé yoyu fuñu mëna taxaw dañ len di respecté mu nek xalé yo xamanté dañuy nek ño xamanté fuñu nek luñu am dañ koy bokk ak ñepp kon jigenu julit mo nek ko xamanté bu baaxé société bi baax bu ya ko it société bi ya ko kon luñu war ci jigenu julit moy ñun ño wara defal société bi eleg lu fi baaxit ñun ño ci wara taxaw kon jigen amna role bu maga maga mag ci l'islam amna role bu maga mag ci éducation amna role bu maga mag ci social kon seyda xamna ñu teunk wax ji rek kon li mo xamanté mom lañ tenkon ci point yi nga xamanté mom yenn ci melokan yo xamanté jigenu julit walna ko nekké ci biir société bi salam alaykum insha allah sayyidati kontanati nañ ma sha allah yalna yalla barkel xam xam bi sayyidati nga wax nak lu am solo mom moy ni jigen de moy haaju société waye bal sa man naño wax ni jigen moy société ndax jigen moy yaay moy yar njabot ji moy soxna moy dalal borom keur gi su wacce moy dalal gan yi ñew waye moy topato keur gi lu jëm ci walu lek gi lu jëm ci walum ciet gi ak lu jëm ci lepp lo xamne defar la ci famille bi motax wolof dañuy faral di wax naan jeeg na nek jeegu pousso kon ndekete jigen moy société la ñagas ci famille ba ya koy defar la ñagas ci digënté sa borom keur ak ay xaritam wala ñeci biti ya koy defar kon lolu motax jigen nek société nga wax lu am solo nak nga ni jigen bobu da wara nek ku wattu bopam te borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ni hafizatun lil ghaibi bima hafizallah kon ku jigen koku ndekete mom amna role bu mag bu mu am ci société bi role am rek du togg ak yek kesse motax yoonentibi sallallahu alayhi wasallam neena adunya mataun neena aduna de yep marchandise la waye marchandise bata gen moy neena al mar'a as-salihah moy soxna subah soxna subah nak comme niko seyda waxe faaw mu bok ci ay qualité mu nek muñ kat ndax bu muñul du mana jappale borom keuram faaw mu nek muñ kat mana muñ ngir lor yakoy fekk ci neegu seyam la neegu sey yombul amul benn jaamu yalla bu yomb motax suma joomul suñu yaay umul masakin dafa ñew ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam jigen ñi ñoo ñewon ci mom chaque fois ne goor ñi dañuy dem jihad ndax jigen ñi mom lan moy seen jihad yenenbi sallallahu alayhi wasallam ne ko jihadul mar'a husnu tabaul neena seen jihad yeen jigen ñi moy seen rafetal ñu sey su ngeen rafetalé seen sey rek di ngeen am tiyaba gu tol ni ñay dem xare la ni am mu ne kon rafetal leen seen sey kon rafetal sey bobu non jaamu yalla bu met bu bo xamne bu magla waye nek jaamu yalla bu yombul kon warna ci jigen bu sey ginaaw bi mu wotto bopam nek jigen ju bax dana nek muñ kat lolou yep nak la koy jitu moy ngëm yalla gëm yonnent bi sallallahu alaihi wasallam top seeni ndigal moy tandi kuy téré yalla ak téré yonnent bi sallallahu alaihi wasallam ginaaw lolou yit bokku na ci moy nga top say ndigalu borom keur feek digalu la lu yalla tere ndax yonnentibi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ni la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq neena ken du top kañu bind ci moy yalla ñu joxe ci exemple tay bu fekke sa borom keur dafa digle won dala digalon tay nga def lu melni xéssal wala mèche bu boba do ko ci top ndax lolu moy yalla la ndax lolu yalla de ko téré mais bu fekente ni lamuy diglé yépp nek na lo xamné yalla gëreum nako kon bu boba da nga wara top ay ndigalam seyda waxna ci it né waro génn kër gi luddul da nga taggo señ bi bamu né la bayina la lélé nak ñun jigéen ñi lañi faral di yeglé ndax sangu ba sol sa yéré lonku sa pochette né ko ma jalé ji kër diw té ñew ma dem marché té ñew
ma dem seeti sama yaay te ñew kon yoyu ay xéetu yeglé la way du taggo kon taggo la ta ngay sangu bay wajal yoyu ca ngay taggo kon jigen bi mu bayyi xel yu mel nonu benen biit lepp loy def fexel ba waxtaan ci ak mom lolu bokku na ci li neexal kër gi waye lolu moy li nga xamne mo la war lolu ci akki ku goor ki la bok xejna bes dina ñew ñu waxtane akku yi nga xamne ku jëkkeer amna ko ci jabaram ak akki yi nga xamne jabar amna ko ci jëkkeeram batay seyda waxat ci ne jigeenu julit de day nekk ko xamne dafa xër ci yar njabotam xam ngeen ne yar bokku na ci li gëna metti saka jamanu ji ñu ne lo defar mbedd mi ya ko da ngay defar ba japp ne ya ci ne xale bi bu genné ba duggaare mu melni kuñu changer kon metti na mais nak dafa bokku ci li nga xamne yalla moko tek ci lo suku jigen muy participer ci yar njabot li tax nak role bi gëna diisé ci ku jigen ki moy ku goor ki dañ ko sante bu xeyé na wuti comme day wuti ji nak kon manuta contrôler xalé yow mi muy wuti ji ñew jox la kon yow lan tek sa loss nga contrôler xalé yi heure bi nga xamne seen papa du fi ne heure julli su joté xalé yi nañ julli ku ci def ludul yoon corriger ko bu jaré nga wax ko papa ji bu wacce wax ko ko ku ci bëgga dem fo xamne li yalla gëremuko yonent bi gëremuko leer na la ni la pa bi bu fi nekkon da koy téré yow téré ko taxawal palasam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati neena kenn ku ne si yeen ak sam la te ku ci nek yit danan la laaj lan nga don sam eulek yowmal qiyam neena ku goor ki danan ko laaj soxnam ak jabotam nan la len yore won ba joxon na len lu law ñu lek yow ku jigen ki danan la laaj ndax sa borom keur bu gennan bala ak njabot ji ndax daan nga sam njabot ji ndax yow defon nga ak ci la war ci keur gi topato sa alalu borom keur topato keur gi yoy yeb nga xamne hak la yu dox sa digeunte ak sa borom keur danan la ko laaj eulek yowmal qiyam bu fekke dang ko sagane ci aduna jappal ne bu eulege dinañ la ko laaj bo ci gor golu sa kem katanit bu yebo nga yok ko te xamne lepp ay ngeneel la kon da melni seyda ci gatal li lañ fi jotona wax ci point bi jitu ñu ñewaat ba tay rek ci jigeenu julit nan la wara dundé ak ay dekkandowam ndax nit dafa wara refetal ci digeentem ak dekkandowam surtout nak ki nga xamne yow julit nga ñu xamé ci yow mandar gay julit kon war nga refetal sa digeenté ak sa dekkando te yoonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jibril deñul won diko denk dekkando ba mu ndort ni dekkando mom bo gene aduna dalay doon kon seyda bëgg nañ xam kan moy dekkando ak jigeenu julit nan la wara du xalé digeentem ak ay dekkandowam kon bismillah sayyidati seyda ci deuxième point bobu dañ ci am ciawate bu baaxa baax pour waxtaan ci parce que li nga xamanté moy dekkando comme niñ ko waxé yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam moy togon di nané jibril dawul won deñ diko jox ay ndenkanté yi nga xamanté mom ak dekkando ba mu yaakaarné dekkando bi kat bu déwé da koy donn kon nga xamné dekkando forna torop amna solo torop ci l'islam bép doomi adama bo gis ab bép julit bo gis da wara fonku li nga xamanté moy dekkando parce que bu nekké ci ay tolof tolof bala muy ñëk gis mbokam yu ko gëna jëgé ay dekkando am ñokoy ñëk wal kon dekkando bobu dañ ka wara refetal dekkando bobu dañ ka wara jox geddu way ni nga xamanté joxé wuñ ko ci suñu mbokk ñi nga xamanté ñom lañ bokal déré kon dekkando bokku na ci ñi nga dekkal kër ñu la fété gos ñu la féké droite ben ñu la féké ni nga xamanté moy shark ak ñi la féké ñi nga xamanté ñoy garb kon dekkando ci bép fan la dekkando ba dañ ka wara refetal ci yarin bi ñuy yaré suñu njabot bi dekkando bi dañ ka wara refetal ci li nga xamanté mom nga am nga nek ak sa ben dekkando bo xamanté yalla defna loxom jotul ginaaw yow mi yalla dimbalé la be ma sha Allah dekkando bobu dañ ka wara bolé ci sa programme nga jox ko no xamanté dañ ko koy joxé be sa loxo ndey jor bi sax du xamné yaangi joxé nekul joxé bo xamanté dañ koy joxé nané joxal ma mer nangam joxal ma tata diw joxal ma
tonto diw na xamanté ñepp dinañ xamné ñi kat yow ya leen di jappalé ñi kat yow ya leen di jox sen ravitaillement chaque mois kon lolu bokut li nga xamanté mom la l'islam santané sa dékando bi mën na nek ci ay tolof tolof mu am jafé jafé pour faju yalla dimbalé la am nga ño xamanté mën nañ leena dimbalé wala yow mën nga ka dimbalé kon dékando bobu mën nga ka dimbalé ci bép fann bu mu nek maadi yan ci alal wala manawi yan ci wax jo xamanté dang koy dalal bu défé naka sudul nonu woko ci sa bir nek wala ci sa bir kër nga yedd ko mais bu ko yedé ni nga xamanté moy penc bi wala nga yedd ko be paré gennat fé diko nané ki kat li la def li la ko don wax kon bobu bu boba du nekati li nga xamanté mom la suñu yonenti bi jangalé kon dékando ci gatal akam barina mën nañ ko jappé né dékando moy ki nga xamanté it buñu nekké ci nakar mu ngi ak ñun luñuy wax rek dékando bu yagé mën na def bé jur ngeen nek ben famille kon dékando amna solo ci suñu société bi ñuy dundu muy société Sénégal dañoo fonku li nga xamanté moy dékando ak ni nga xamanté it non la ko yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam joxe non lañ wara dundé ak dékando kon seyda amna ci point bi rek lañuy taxaw nga ñu bay la nga égal inshallah kon assalamu alaykum wa rahmatullah ba légui sayyidati ma sha allah ñu contane bu baaxa baaxa baax way di delu ci di feñalat suñu mbekté ci sa té way ci émission bi ñu doon wax nak ci jigéenu julit nan lay doxalé ak ay dékando wam xam ngeen né dékando dé même budul julit comme yow sax dafa am ay ak ci sew te dala war nga rafetal jemaale ci mom ndax yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam mom mo wax ne jibril deñul won diko dink dekkando ba mu ndortu ne dekkando mom day don moromam benen bi it mom yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamne mo gën ñep amon na dekkando bo xamne sa bu balé buntu kërëm lay tour ci mom yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam say bu balé kërëm ba mu set rek ci buntu kër yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam lay kep ci mbalit lolou kuñ ko defon ci suñu jamono ji ben bes lay am du ñaar ndax da nga xex wala da nga xulo ba koñ bi ñep dajé fi mais yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam tok ben bes gisul waji mu tok ci ñaarelu fan bi gisuko ci ñettelu fan bi mu sol dalam dem ziaré jiko lan motax mu ziaré jiko ndax da gisul ne ki doon ñew di tour ci mbalit ci kërëm fan yi ñewul mu némé ko jiko ba xam ndax xamul dar ndax du dara bam némé mu féké ndekete waji da tawatone ci nonu ci la waji nak yémo ci mom ba dugg ci l'islam kon ñun zaaru mandar ga yoy dafa wara nek ci ñun julit dafa wara nek ab sétu saka nak jigen amna jiko yo xamne dang ko wara jiko wo lu melni muñ waye lu melni yaatu bul dekk ci koñ bi toujours yow yaay lor nit ñi dedet yenen te bi sallallahu alayhi wasallam neena man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu neena kep ku gem yalla gem besuk penc neena bul lor sa dekkando te lor dafa yaatu man na nek ci bu wax sa bu rombe nga wax ko wax ju ñaaw mo xam deg nako wala deguko wala ngay tour mbalit wala ndox jege buntu kërëm wala sax man na am sa bo toge ba heure yi nit ñi di noppalu ngay boyal ci buntu kër yi sahar bi duggu ci seen sal yoy yep lu mata baye xel la liggey yoy man ta ñak mais buñ doon jekkal heure yi benen bi yit wala sa dekkando bi yow sa bo waxe ak mom rek wax nga ko kaddu gu ñaaw go xamne duko faté wala wa koñ bi diko ko xolé té benn way dafa benn soxna dafa mossa di génn aduna ñu ñew né yonnati bi sallallahu alayhi wasallam diw de génn na aduna mom de kudo ku fonkon julli la fonk koor fonk azaka wax ci mom ay qualité way de doon lor dekkandoom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne len hiyefinar mom ma nga safara ñu ne ko yow yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dañ la wax né dafa fonk julli de fonk koor mu ne way de doon lor dekkandoom kon ndekete lolou lu graw la waye lu mata baye xel la ki nga xamne moy dekkando ñu gor golu ci defar suñu digënté ak suñu dekkando yi saka nak ci koor gi xamne dekkando mo la gëna jégué comme niko seyda waxé bo xewlé dara bu féké jamm la ño fay ñëka téw la ta say mbokk di ñëw bo moytu sa ñoy japp ci liggéey baak participer ci
lañ ca manit budé néné nit bo yuhu won tay ñom ñoy ñëkaté yow bala say mbokk di ñew ñom ñolay wëllu kon koku jar na nga bayé ko xel benen bi tamit lo am ci loko mëna dimbalé bu féké ya leen ëppalé ci joxé nga jox leen té yalla tax té yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith juroom ñaar ñi nga xamné mom borom bi subhanahu wa ta'ala mom leen di mom mo leen di kéral ëlëk yowmal qiyam bes ba nga xamné kër amul kudul këruk borom bi subhanahu wa ta'ala mu tuddu ci né ki nga xamné dafa joxé té loxo chamu ñam xamul la loxo ndey joram joxé kon nga gis joxé té yalla tax benen bi mom moy lepp lo man mo xam ci conseil la seyda wax nako fi ni gis ni ah diw mi de limu def ni rafetul wala ni mu doxale ni rafetul nga dem ba ci mom nga yeddu ko bu ko yedde ci mbedd ndax nit boko yedde ci mbedd rek amana man na la tontu lo beugut won rafetal jemaale ci ñom joxe bi tamit nga fexé ba bul joxe ngir wax ne diw de mako jox jox nit ki ba pare tok ca garam place ba budul won man de diw ak ay domam duñu lek tay man ne mako jox lolou taxul l'islam di wax joxe kon ki ñu bëgg ci joxe moy ka nga xamne day neub lamuy def te joxe bobu bu ko xeb même bu fekente ne awma ci buma joxe wala dewlin na demone marché ñew am jënd na oño bari na ak kané salat wala yi ñuy jëfëndiko ci biir wañ bi ma am luma ci dindi ne diw am li dama ko jënd mu bari kat té ñort na né di ng ko soxla amana loolu xeb nga ko mi dana nekk lu reuy té mom momu giséna ko lu reuy wala borom bi subhanahu wa ta'ala mom bindal na la ci ay yiw yu bari yo xamné fogo ko won lolu motax bo xolé ci alquran ñi jitu manam ñi nga xamne genn nañ aduna bu yalla di tuddu seeni mebet meme ñi nga xamne wal janna lañ lañuy wax moy suma ko xamone wala suma mënona delu kon dana gëna saraxé ndax yool wu reey wi ñu gis ci joxe ñam wala ci saraxé ci bopam té ñu nekk ci wër wo xamne nak ñepp ko soxla yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku jox nit mu ndogu am nga ti yol wu tol ni mom mi mo am ci koor gi te wañiwul ci yolam dara kon mu nek lo xamne wéru promotion la promotion ci tiyaba gi kon buma xeb sax kaasu café gi may xelli jox ko sama dekkando nama gënal ma tok di wax naan ah keur ñom diw de ndogu wuñu tay nax yoruñu ko dedet bul def lolu mukk segal lu bari nga tibbal ko sukar jox ko mom ak njabotam wala amna ñaari kilo sukar nako jox ben kon na refetal sama digënté ak sama dekkando da yonent bi sallallahu alaihi wasallam dekkon na ak ño xamné ay yéfer lañ waye bal sa ay bokalé kat ño xamné sa bu len rombon ñom dañ ko doon ñaanal di sa bu len rombon ñu ne ko assalamu alayka yal na nga di téewut yonent bi sallallahu alaihi wasallam day refetal jëmele ci ñom dekkon na ak ño xamné dañ daan taxaw ci frontière makkay di wax ñi duggu ci nan leen amna ko dof bu fa nek moytu leen ko bu leen ko deglu sino bu ngeen ko deglo de leen ni njabar te teewul mom yonnante bi sallallahu alaihi wasallam de doon rafetal jemaale ci ñooñu kon ñu bayyi xel rafetal gogu ñu xamne dañoo wara rafetal mo xam ci koor gi mo xam du ci koor gi dañoo wara rafetal ci suñu bir keur bu ne dekkando nak sa jeukere ci jitu moy sa dekkando bi ñeuk bo ca joge nak goro ya ca keur ga ñeuke ya pecciar go ya ñaneek ca bir keur ga dal ño ca ñeuk ño ca gena jege bu pare nak keur ya nga dendal kon buma rafetal ci mbedd mi bayyi ci bir keur gi dedet buma japp ñi ci mbedd mi bayyi ñi ci keur gi ndax diw defoon na ma kero julit day day balé yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan balé la won ko xamné daawul gessu lañ ko def te yone borom bi subhanahu wa ta'ala def ño wax ni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana neena am nan royu way bu mag bu rafet ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam comme mom lañ ñu roylo nak roylo wuñ ñu ko ci mom ci ay solin kesse wala ci waxin kesse waye bokku na ci ay jikko waye ci ay namu doon defey jaamu yalla te yi ñu fi tuddu yeb ay jaamu yalla la
kon nañu roy yonnentibi sallallahu alaihi wasallam ci ay jikkom way ci dundinam mom ak ay dekkandowam ci dundinam mom ak ay soxnam ñun jigeen ñi ñu xol soxnay yonnentibi sallallahu alaihi wasallam nan lañ daan dundé ak mom goor ñi ñu xol yonnentibi sallallahu alaihi wasallam nan la yoré won ay soxnam kadhalika nan la doon yaré njabotam nan la nekké wonit ak ay sahabaam ay sahabaam ñu nekkon ay dekkandowam ak ñeneen ñamu dekkaloon kon ñun tam ñu xol nan lañ dundé suñu biir ci rafetal ci wax ci jëf té julit day moytu sa bo waxé ak nit ki nga wax ko kaddu gu ñaaw bo xamné du ko faté yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ba muy lim jikko wala mandar gay nafiq da ci boole wa idha khasama fajara sa bu xulowé ak yow dana la wax lo xamné day tak te du fay dana la sosal dana la wax baat bo xamné wa koñ ba mom lan lay xolé kon jigéenu julit na moytu lool goor ak jigéena ci yé mais jigéen min babbi awlana moytu lool kon ci gatal mu melni lool lañ indi won tay ka waxtaan waxtaani melokaanu jigéenu julit ci biir kërëm ak ci biti société bi kon lata ñuy tej ñu bayyi sayida mu tagato inshallah ñu dora tej émission bi kon sayidati sa kaddu gu muju sama kaddu gu muju moy sayida mu nek ay nasay ay conseil yo xamanté mom lay jox ñun jigenu julit comme niñ ko xamé kër gi lepp luñu lu fi bax jigen bokku na ci rolam bum ci taxaw bokku na ci it ci nuñuy wax jigen lepp lu fi yakuyit moko yak kon ñu gëna gor gollu gën na bolé li nga xamanté moy famille bi gëna bolé li nga xamanté moy njabot ji ñu moytandiku bép problème bu am ñu yaatal ko mu indi tasaro kon jigen ni ko waxé rek da wara nek ko xamanté day nas pousso kon ñu nek ay jigen yo xamanté dañuy bolé di défar nek jigen yo xamanté dañu taxaway ci jangin bi nga xamanté mom la yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam tek ci suñu loxo buñu taxawé ci yoon bi rek inshallah société bi lay pay bax kon sayda ñongi am contenté bu baaxa bax ci dalal bi ñu dalal di rafetlu émission bi di ñaan yalla mu defal ñu ko fi mizanil hasanat lepp luñ fi wax ci ay cadeau yo xamanté it amna ñagas ñagas wala mu am ay axta yu ñuy def ñu xamné ci moto di doomi adama la lepp luñ ci wax it mu rafet ñu xamné ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala joge assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah sayyidati yal na la yalla fay wax nga lu am solo moy jigen mom fo man tane nekkal puso waye bul nek lañ set wala ciseaux di xoti kon jigen mo wara doon defar kat bi ci kër gi defar mom boko yemalé ci balef fobéré foot rek day gat mais defar lepp lañ wax lo ci gis né ñagas na rek nang ko defar kon lolu moy rolu jigenu julit ginnaw bi nga xamé né gëm na yalla gëm yonentém top ay ndigalu borom kërëm waye may itandiku lepp lo xamne diine da ko téré kon lawar jigenu julit rek moy mu rafetal jëmalé ci société bi waye fexé ba bok ci ñay défar société bi baña bok ci ñi yak société bi kon koku moy jigenu julit sayyidati sant nañ la gërëm nañ la contane bu baax ci téway bi ci émission bi mu joggé ba jass téewul ñew na laata heure bi di jot kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yalla défal la lepp lo fi wax ci ay cadeau mu doon ci say mizanu hasanat contane nañ ci bu baaxa baaxa ba kon di sante mbokk yi te di len geureum ci seen tewlu ci emission bi waye di sante yit suñu technicien yi nga xamne ñoñu fetelon ci machine yi di sante wa son bobu ngeen di deg ci suuf muy qamaru zaman ñu nek 11 novembre seen jitt al fahim omar abdallah fay ñu ngi len di sante bu baax di len geureum kon di len wax ne di len jox dig dajé ba samedi prochaine ak dimanche inshallah ci 14h jëm 15h kon hadha wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.